auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokk yi ñuy seetaan à travers Khombole Link ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ki ngeen jàkkaarlool mooy Cheikh Ahmadou Bamba Faye présentateur émission Cëslaay li fii ci Khombole Link. boo leen ma gisee rek ma toog nii ngeen xam ni am na lu bëri loo xam te ñu ngi koy préparé ci weeru Ramadan wi nga xam ni ci leen ñuy waaj a dugg ni daanaka sax dugg nañ ci. mbokk yi kon nag émission Cëslaay bi nga xam ni da ngeen ko daan gis ñu koy def fii ci Khombole Link dañ koy gën a renouveler waat gën koo taxawalaat ba ni ngeen ko bëggee rek ci weeru koor ñu mën ko def ndax dinañ indi ay concept yu bees ay rubrique yu bees comme ni ngeen ko daan gisee ci biir studio bi. ren nag ni ñu ko bëgg a defee ak weeru koor gi dañuy def Cëslaay ak weeru koor ni ñu koy defee nag mooy dinañ fexe ba képp koo xamante ni rek am nga produit boo xamante ni da nga ko bëgg a jaay wala nga bëgg wane sa produit wala nga bëgg am loo xamante ni ci sa liggéey da nga bëgg ko promouvoir ñu ngi lay tàllal loxo bu baax a baax boo fekkee ni da nga nekk secteur informel wala nga nekk beneen secteur rek boo xamante ni bëgg nga wane sa produit bi rek ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ni la mën ngeen a ñëw ngeen jige si ci émission Cëslaay li ak weeru koor ku ci bëgg a participer nag mën nga woote ci sunu numéro bi di 77 147 01 36 77 147 01 36 ni ñu ko bëggee defee nag mooy képp koo xamante ni rek nekk nga sëriñ da daara wala nga nekk taalibe wala nga nekk jigéen wala nga nekk góor wala nga nekk loo mën di doon rek ñu ngi lay wax ni la mën nga nu gën a jige su ko defee ñu gën a ànd ñu ñëpp rek bokk defandoo liggéey bi yàlla man defal nañ ci sutura ci weeru koor bi kon nag jërë ngeen jëf.